nag ñëpp la yéem ginnaaw Cour suprême dëggalaat atte bi nga xam si ne nag atte woon nañ ko fii li nga xam si ne moom moo di ca tribunal bu Dakar daan Ousmane Sonko 6 mois de prison avec surcoût daan ko 200 millions pour mu jox ko kii nii di Mame Mbaye Niang ci loolu nag ñi nga xamante ne si ne nag ñoom ñoo di avocat yi Ousmane Sonko yi nag ñoom nag dañoo def li nga xamante ne si ne nag moom moo di ab recours pour yóbbu ko fa nga xamante ci Cour suprême wax na nag ñoom d'accorduñ ci àtte bi ñoom nag ginnaaw bi ñu ko defee Cour suprême dafa ñëw dëggalaat li nga xamante ne si nag moom moo di lii nii di li nga xamante ne si nag moom moo di àtte bi tribunal bu Dakar dat koy àtte woon dëggal na Ousmane Sonko rek 6 mois avec sursis lan ko daan ba pare nag daata koy daan 200